salaamaaleykum ay gone gi nu mu tuddati sax tur bi Bambaali Ndour naa def Ndour naka itay waa yaa ngi ci jàmm rek naka njaboot gi ba kenn woppul Pape Malick am nga 2 minutes sa temps am nga wallaay merci beaucoup waaye yow Pape Malick Ndour maa mel ne ku dégg Kara Dollé mu génn wax ni yow kat dangaa waxoon mbëri nañ ñëw indaale ay supporters bu ko defee ngeen defal leen formation de pavage commencé di leen fay salaire pour que bu ñu amee seen koñ jàkk wala terrain de football wala trottoir bu ñu war a pavation wala école ñoom ñoo koy def nga fay leen waaye yow Pape Malick Ndour loolu ci lan nga ko teg ci xam-xam ay Pape Malick wallaay Hachim sa nilaar gi chaque jour boo xëyee rek dañu ko gën a monter Pape Malick xam nga pavage ci ban domaine la bokk xamoo ko kay domaine construction Pape Malick est-ce que xam nga ñaata maçon ñu nekk ci réew mi ñu doon def exploit di leen fay journée 2000 xam nga ñaata nit ñoo nekk ci dëkk bi jàng maçon ba pare amuñu salaire musu ñoo am contrat ak qui que ce soit xam nga ñaata ingénieur ngeen formé ci génie civil ci réew mi tey jii ñooy nekk ci envoyé nit ñi ci seen compte sama compte li ma ciy jot ci ay nit ñu naan ma wutal ma stage ci nangam ak nangam agence de immobilier bi nangam ak nangam ñaata nit nga formé yu nekk yoo xam ne si formé nañ leen ba pare am nañ mit xam-xam bi ba pare yow nga ne yow yaay dangay waane sa waane bopp dem ne dangay jëli ji ay mbër ak seeni supporters defaataat leen formation nara fay ay formateurs ñu defal leen formation pour ñu nekk def pavage bi te am ñoo xam ne formé na leen pare loolu mooy seen liggéey maçon yaa ngi fi ingénieur génie civil yaa ngi fi maçon yii ay nit lañ yoo xam ne si gën kenn ëpp leen wàll ci réew mi nekk ay ndaw yu am doole gëm seen bopp bàyyi lépp ne maçon lañ bëgg a def ñooñu mérité nañ ay contrat mérité nañ salaire mérité nañ ay li ñu koy waxee sax ay ay assurance vie assurance santé mérité nañ ay indemnité ñooñu nga waroon dem recruter bu dee pavage moo la tax a jóg est-ce que pavage bi taxoon nga recruter leen amul leneen nervi amul du nervi bref gone yi jóge ci école génie civil yi jàng wàllum xeer ak wàllum suuf ak saabal ak noog monsieur nuñ koy defee gone yi génnee ci université yi ni jàng matériaux lépp ñu jàng ko pour bëgg rek appliquer amuñu lu ñu def kenn nangu leen recruter amuñu salaire amuñu ñu ngi wër ci dëkk bi di taxawal ñi di jaay kafe ñee nga Colobane di jaay ay bal nga ne leen fi ñukk ne yooyu yaay da ngay dem recruter mbëri boo leen bëgg wutal leen liggéey ci stade yi ñu def suivi bi nan dem ñoom ñuy bale stade yi nga xam ne moom fa la ñuy bëree ñu koy bale chaque jour chaque semaine di def réflexion nangam ak nangam xool suivi bi am ci bâtiment yi nga xam ne si ci sport la nekk wala stade bële ñu nekk fa arrosé nangam ak nangam loolu mooy wutal ñi nga xam ne ci sport lañ nekk wutal leen liggéey ci sport mais ñi nga xam ne ñoo nekk maçon ñi nga xam ne ñoo nekk génie civil ñoom moom wàllum pavage ak wàllum construction nga recruter leen dugal leen foofu Pape Malick Ndour kañ ngay am xam-xam ay waay gone gii kañ ngay am xam-xam Pape Malick Ndour wallaay achi moo xorom rek li